فادعوه بها. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور القفار القهار الوهاب الرصاب الفتاح العليم القابض الباسط القافت الرافع المعيس المسير السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العشيم كفور سكر علي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق وكيل القوي المتين ولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد القادر المقتدر المقدم الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم عفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المسيط الجامع القني المغني مانع الدار النافع النور الهادي بدع الباقي وارش ورش بسم وأعطنا ربي تكميلا لمقصدنا من صفة أسمائك يا صبور يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد مبكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbolo mi tew ci jotay bi mu laq goor ak jigen mag ak ndaw di sante yalla mi nga xamne moy eewelu waye di julli ci mustafa mi eewelu yalla ay eewelu ci bi dara xamagut lakal wujudu qadiman baqiyan abada tuqaliful khaira juli ci mustafa muy awalu awalu ma kunta ya rahman tubdihu ruba bibik di sante yalla mi akhiru di juli ci mustafa mi akhiru tumitu qalqaka ya qahar munfaridan yabqa wujudaka ya akhiru ya allah huwa rasulun nabiyyun laysa yakhlufuhu subihsatin bihin khair munkatim di sante yalla mi nga xamne moy sahiru di julli ci mustafa mi sahiru suhurukul haqq la yafa ala ahadin suhuru mulkika ya sahiru ya allah awwalu ma kunta ya sahiru tusiruhu nuru hijabika sallallahu alaihi wasallam di sante yalla mi nga xamne moy batinu di julli ci mustafa mi batinu lakal butunu wala ilmun wala fikrun fi kulli saatika qasata rabbi bil muhtari safwatina laylatan najwak di sante yalla mi nga xamne moy borom asman ak suuf di julli ci mustafa mi nga xamne moy le rasman ak suuf di gërëm maulana cheikh sirajou mandaw ki yalla jox li gën ci mayu wali wi adoka ya rabbi bil kabir murtajiyan jazira jodik di gërëm maulana cheikh mahamoudou muntaka omar ndaw mi sañ ci dëkk bi nga xamne su dawaton señu xol ndaw bi mom bu do woton homar di muntaha radiyallahu ta'ala anhu di ñaanal yag ak wer yokku ak hagga mat ak xewenal ki yalla jël mbiram def ko mbiri bopam xam nga alquran dafa wone kullu yawmin huwa fi shani bis bu ne yalla ngi ci dara yani suun bis bu ne yalla ngi ci ay mbir ki yalla jël mbiram def ko bir bopam te yalla nak kum jël say mbir def ko say mbir bop sa mbir lu tak wu bëgg tagal moy tak ndax yalla moy fa'alu li ba yunit
moy kan borom tante yi borom gamu yi ki bayam sol jox ko lako señ mo ndaw joxon mu dal dama na señ mo ndaw ko jox ndax la señ mo ndaw joxon bayam lako bayam jox moy kan mawla cheikh mahmoudul muhtar ibnu sayyid muntaha ibnu mawla sirani mata yalla fi yag te wer mo taw wala ala ñoom na musul tu mako suñu bëgge señ mo ndaw mom ba sa tax futur bi ikhlasin bila bila qata'in qata'u mu fi si beugé señ wandaw mom la buñ tamé señ wandaw mom la suñu ni amé mom la su beug amé mom la mota yalla fi yag te wer sa yu kesso ko ni ci pegam waké borom beuté señ tay ni ñep nuy na gor nuy jigen nuy mak nuy ndaw mu ngi taxal ci bio bi nak sanga yi tew fi nga xamne mom ak ñom ño bokk maulana sidadi man daw di ay rakam teewal ko ci bisam bi mu don bis bi nga xamne moko gëral ci bisi te so tuddé sanga yu rek bu gam nga boli ku tew di ci jital suñu bayyi cheikh omar ndaw ibnu sayyid ta tew na ci gamu bi Serigne Modou Moustapha Ndaw mom Cheikh Mahamoudou Murtada tewna ci gamu bi Serigne Babacar Ndaw mom Cheikh Mahamoudou Murtada tewna ci gamu bi Serigne Cheikh Tidiane Ndaw mom Seydi Mohamedou Tahir Omar Ndaw tewna ci gamu bi Serigne Moustapha Ndaw Ibn Seydi Makiou tewna ci gamu bi Serigne Youssouf Ndaw mom Cheikh Mahamoudou Murtaka Omar Ndaw tewna ci gamu bi Serigne bangi nuyu batay noru dem tewna ci gamu gi mu ngi nuyu batay Bashirou dem tewna ci gamu gi Serigne bangi nuyu batay Mod Cissé Leran di muqaddamu Cheikh Mahamoudou Muntaka Omar Ndaw di holo rek Serigne di soppam di xartal di lepp tewna ci gamu gi Serigne bangi nuyu batay Babacar Cissé di talibem di muqaddamam ak mbolam ñum handat kan ci gamu keur iliman ays waaw fatima ko serigne bangi nuyu ba tay ki nga xamne bu li amé gannaaw yalla mom la moy jëm ji nga xamne moko meññi di sunu mam aji fatou kumba ak délégation bi mu andal yépp serigne bangi nuyu ba tay magam sunu badian mam asu ndaw bintu cheikh mahamoudou muntaka omar ndaw ak mbolam ñu handal di nuyu ba tay sunu badian nday ndaw bintu cheikh mahamoudou mansour ak mbolam ño xamne andan nañ bayeko daru salam tew ci gamu ci gatal da serigne bi nuyu ñep nuyu nu gor nuyu jigen nuyu mag nuyu ndaw gamu gi nak yene gi ci serigne bi am gu ko raw la ci talib yi am motax talib yi jël ci seen matuway di def seen ñaan yene ko bisi taw wallahi lu bari daw lu leen serigne bi wax yene bisi hewen jaar yoon motax ñukoy def ci melni wa makka ñeen jang nañ témeri kamil ak juroom ben fukk ak juroom ñent wa makka ñeen wa mbur jang nañ ñaar fukki kamil ak ben suñu bay jim drami jang nañ ñaari kamil tek ci fukki yasin ak juroom ben ahmed touré jang nañ ñaar témeri yasin surtout yasin amna ku jang yasin témer ak juroom ben fukk ak juroom ben tek ci hizbul bahri temer yon wa group soppe muxtaruna jang nañ suratul ikhlas 5876 jang basmala ñaar fukk jinne yu tek wa keur mari ndjay ñomit ken demu ñu dess jang nañ ay kamil ci bis bi tek ci itam ay dok yu xam solo jang nañ ñaar fukki kamil ak juroom ñaar wa keur mari ñay jang suratul ikhlas ñaar fukk junne ak ñent bi dama gudde jang ni salatul fati ñaar fukk junne ak ben yu tek ñet ci temer jang salatul ala nabi ñaar fukk junne ak juroom jang yalla tifu juroom ñaar fukk junne jang suratul yasin
ñak téwër ak fukk jang basmala fukk jinné basmala ñom wa ke malim ndjay barké lok ci bisbi kon li moy li mi nga xamné dajé na ñi jangor ko tawassul ci ngir ñaan yalla hewenal bisbi kon ñi ñew ci parole yi ñi nga xamné lañu jox micro suñu waxé rek duggal na mbolam ni dess Serigne Cheikh Oumar Ndaw Ibn Seydou Taha amna fi kaddu Serigne Modou Mahamoudou Mustapha mom Cheikh Mahamoudou Murtada amna fi kaddu Serigne Youssouf Ndaw Ibn Seydou Muntaka amna fi kaddu sunu baye Mbaye Cham amna fi kaddu Abdourahmane Touré Keur Diankou amna fi kaddu Waker Baye Fafa ca Taiba amnañ fi kaddu sunu baye tamsir saxo amna fi kaddu imam bakka may amna fi kaddu serigne modou ndaw jamjam amna fi kaddu seydita tamidou general cheikh mahamoudou mokhtar amna fi kaddu may saxo wala sunu baye bay saxo keur abdou jango amna fi kaddu gannaaw bu ñi paré nak ñu jël kaddu gi joko cheikh mahamoudou muntaka mom cheikh mahamoudou mokhtar gannaaw bu paré nañu jël kaddu gi joko serigne bi cheikh mahamoudou mokhtar mu gamul len mo len digon ni fekk len ma darou rahman ma gamul len kon fekk seen ko darou rahman ngir mu gamul ni kan li ñu jang nak serigne bi jang na kaddu bi yene ci mbolam julit yene ci mbolam soxla gannaaw bu serigne bi paré nak ñu jël micro bi nak joko talib kat yi jital ci daaira gambi bi moy alhaji cissé ak ñam andak gannaaw mom mo leen talifa yu ci nek insha allah rabbi ñi ma sol ben par ben baña daj wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuy ñep di jital ci nuyo bi serigne bi sama baye sama serigne cheikh mahamoudou mokhtar yalla na fi yak te wer ganaw mom ma ngi nuy mbollem njabotu mawlaya sayyid aladjum ndaw yep nuy na len gor jigen mak ndaw ñep wax na len assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi wax ci ndigal lu jige ci sama baye sama serigne li señu mo doon wax rek wamtir ulum ya faqihan li wajhi mawlaka takun wajhan tuallimu nas bila qururin khawf li jaminar wa suburi fofu la maqam mom la taxawé may wax rek ngir yalla mu baye ko ndigal lo xamné sama señu mom ko jox cheikh mahamoudou mokhtar ma yore ciabi gam gu bi gam gi kima bëgg waxtané tay señu bi bay seydi ahmed tidiane oh ci sidaju man daw ben qasida la jël qasida munjiyatul abd minan nirani dha'iqatul qill ila jinani safiyatul qulub wal arwah jamihatul hibat wal falah lolo qub rabani wax sidala ju man daw modonu rasulullah neena tuduna jurom fukihat sama beut bi tege ko ci jëm sayyiduna muhammad dama na leer gu señu wandaw nan rasulullah mako nandal wa qad kuntu azanan wax len waji li qay'in wa qallatin fa arwa wa mi khayru qalqi wa nayi yonent bi ko yar wa rabbi abdak ya rahmanu aha bi yaddi hibbika yonent bi do ndigal muy tarbiya jamu yalla ko kay sayyid la jom ndaw kan mo yar Sayyidina Muhammad Allah adapto tayran aslan tuallimo qiyub sirik moko yar dama bëgg wax ndirñu bëgg Sayyidina Muhammad Sayyidina Jom ndaw neena bo bëggee Rasulullah bëgg Rasulullah da nga mucc ci safara bëgg Sayyidina Muhammad daf lay xamal jëme la aljana Ibn Abbas radiyallahu anhuma
fam ben way bo xamni yahoul la yahout dafa bi tawrat gis tour rasoulullah touram la gis tour bi kep ci ñenti beul ñaarelu fatma mu bi tawrat gis tour sayyidina muhammad ci jur ñetti beurep ñettelu fan bi mu bi tawrat gis tour sayyidina muhammad ci fukki beurep ak ñaar xolam bi sey ci bëgg rasoulullah gis yow bi na bëret tek tank may la mu doxul tuti dem medina mu na war sam na bay ko dem medina fek ma sayyidina ali mu ne ana sayyidina muhammad mu ne kat ma tax dem na ala joma ndaw mu ne allah ta mawtak jawalan tusallithu ahla alqalaya wa kullu man kana dha nafsin wa sa jasadin tusiqul maut mu ko yonti bi dem na yow bi ne ko jox ma yirem yirem la soxla el bi da dem motam ma tekke ko ni rek jox ma yirem mu jeul yere rasulullah fon ko taf ci dënd bi nako wan ma fan lañ ko denc mu dem fi ci xamru sayyidina muhammad alaji ma ndaw mu ne ari dañi fak aha anwaran li rawdati min hajj baytik mu taxaw ci xamru sayyidina muhammad jewul la de mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ta turu rasulullah li ci tawara kep mu sey ci bëgg sayyidina muhammad ndax ko mu ci safara mun diyatul habb minan nirani zaiqatul qilli ila jinani bay bobu lay tiri mom lay tassar ki mom temir hat mom yalla banu israël temir hat muy mom yalla ganna bam fatu wa banu israël sanni ko ci gannaaw seun ba ci gannaaw keur ya alqa'u banu israël ala masbalati sanni ko de ki tekku dara ñom ñu dako sank yalla ne he musa jëlal ko sank ko sanduko julle ko dafa gis turu sayyidina umar ci tawrat mu gis tour bi bëgg tour bi julli ci borom tour bi xaja jigal na ko kon ku bëgg rasulullah lu bëgg waxtane moy ki bëgg yoonu fa jëna jëm mun jiyatul abdi wax len minan nirani saiqatul kulli ila jinan kana ka wona bo julli sayyidina muhammad xaraf bu ne yalla bind ci bu nek xaraf bu ne malaika bu ci nek amna ñetti téméri bop ak joom ben fi bop bop bu ci nek amna ñetti téméri karam a joom ben fi kanam kanam ku ci nek am nga téméré gemay a joom ben fi gemay gemay ku ci nek am nga téel ñi téméré lamay a joom ben fi lamay lamay bu ci nek bi sabbal yalla diko bak tabarakat bo wal hitanu madihatan ah li kib ay da ko da jallo ken du sey mo ken du mo ngok muy sabbal yalla di jéglul ki jul ci sayyidina muhammad waji dafa andak ki ñu wax Khan ibn Qusayr mo neti mu ne waji dafa and ak bayam dem ba ci digg Allah bu bayyi fa mu jaxale mu gesso ndajor gisul kep gesso chamay gisul kep mu tiddi joy fa baka wa tadarra ila Allah mi torol ci borom subhanahu wa ta'ala wal bayyi bu bayyi rasul khizir la sopé waaw bam sopé mu joy ba sonu mu genti ci bi joy am ko nan kana aboka yakul riba kana aboka yakul riba yow de sa bay fa lek riba riba bo mu ron lek moto mo faata ñu soppi bopi bop manko law ko bar way nak xol fu mujjé mo am mom bop la xol man wa khassa fi muhammad sallallahu alaihi wasallam li annahu ma sami bi sikri ila bi salih alayhi mus ñu tuddu rasulullah lu do mom julli ci ñu dulli gog mu julli sayyidina muhammad mo do yalla jigeena ko aljana la jëm nga xamni moy am ñep ci dajam nak anta safihi yawm la zu sab'atin ya rasul anta muqisi fi tabi'ati jahil yawmi yamaram kenn mo ram ko rasulullah mo tax ñoom ndaw damay wax na leppam sayyiduna muhammad ku jul ci mom dara tax fi ma tejé moy jibril alayhi salam jibril dafa togo sayyiduna muhammad nako ya muhammad bamu yalla bi ne mam fukki juni hat yo makastu asr alf zanna saxna fukki dinar yo xamne la adri ma afal xawmu may def mune tek dal mission may dox xawmu yalla ho jibril no ya jibril yonti bi mune jibril mo wax ne man ci la do xamne nek man mi jibril la tudu yalla jibril khadis ni majjib ni ah madani yalla ni jibril santama
nek to jibril sant yalla way ki nek sant yalla moy sayyidina muhammad da sabaqa al hib min rabbi wa sabaqa al habb min rabbi li sini habbi mo nek sant jibril subhanahu wa ta'ala leg señu ndaw ñi ngi jibril sant yalla mu waw amma daka ruh wallam laku kulluhum liyawlayk yow jibril sant na la malaika sant na mbolam law liyaw sant na yalla ne jibril qadis ni wetal ma selal ma seyo man dañu lek ñu ndax jibril sant wirna yalla na waw wahadaka ruh deug seyo man wahadaka ruh wallam laku qatibatan qulu salawat ñu ne seyo man daw ndax jibril ci bopam te dañu yalla nako wax ne majjadaka ruhu deug ruhu waqad faraqa ruh ina anzalnahu wa ma adraka laylatul qadri khairun tanazzalu aha oho waru ngo ken du sene laju man daw majjadaka ruhu wala ndako katibatan safal majadat tedana yalla jibrilu sadana yalla jibrilu mom de selal na jabar subhanahu wa ta'ala ci la yalla wan ci la yalla defal kasu jibril mu khol haras ala yama sawirna arsa jabar wa sunnatu ayyam sabil timne yow yalla sawirna sunnatu junti bila fasi malaiki won male ñu wacc fa ben ma tek sama loxoy tedd ñu ma ñu ko tek ñepp lay wacc ñepp ni na assalamu alaykum ya khalifa rasulullah ma si yomone ñepp ko sessi ñepp di wacc ci kaw di wacc di sessi siare sayyid alhadji mando kon ngeen jëf waxtan wax dafa guddii te señ bi la ñuy diglu mom la ñuy xaar ndax liñ bëggoon waxtan yépp xaju fi guddi gi dana ba nopi dama jël ciabi ji rek ubbi gam gi bëgg Seydi Ahmed Tidiane Ibnu Tahir dugg ci sëriñ bi dugg ci mom itam ñaanal nañu jakkalu nañu Haji Fadju assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh muna man ko sama mam nga munu ma noy toge Dakar nit yaxta ba ta jaay so bakkan mi man ko sama bakki ba dama ko jaay nit ñeema tey munu fo toge te di yaxta ba jaay ko so bakkan bi way jëm ji xana fu mu neew man fuma ne kuko waxlu waxul ba dal sa kaw ak ko bu do so mo me ne ray ma su ngulo ma ray la amul su problem man jaral na ma lool te yeen ñep jaral len lool takuna aha okay seigne souba neena ka defam lo seigne muntaha ba gudu seram seigne muntaha dañ ko yalla nga xalako kon mu ne daf ko xoo bam ñew nako yalla nga xalako door am ko seigne modou mustafa murtada neena seigne muntaha ci bobu do nako reel nako yalla nga xalako ha ak mugo mo ne ñent lay seigne souwene na xam na ñent ñep ko moy seigne mu taxa ndaw yalla yalla yok leeram barke seigne na jowon ndaw xoli sedd nay guddina waye dal bëgg na ngeen xamne taku da aha seigne modou mustafa ndaw le seigne mu taxa degg na mu ne ku ragal gennal degas okay mo won ku na fekk dagas mu na xamou tam wax lool lu dafa bëgg defar ci def ndaw wala sayyid muhammad murtada bayam bi dina téré ci sayyid alhadji man ndaw tudde ko mahlabu ikhtibar ci téré bi neena mu na alhadji man ndaw lay waxa ta borom da assalam rek la ci woy ba mo rek la ci tagge mu na wa qawluhu masduqun وما في قاتل وفي له حق لا يلانس باطل كون واخو سي محمد مختار رك لاي دغال مولا كي نافق دغاز كور رغال دغاز ان الفقه يخدي الى البر والبر يخدي الى الجنه والتصيب يخدي الى الفجور والفجور يقضي الى النار كوي لول شيخ محمد مختار مكو واخ
Serigne Modou Moustapha neena xamne Serigne Moukhtar bu baax Serigne Babacar Ndaw mi tok rakam la su fi ne mom du wax dokay baye kaddu bi lepp waxo ndax limi wax mom mën nakoy wax wallahi neena mën na wax de bu baaxa baax ndaw ko ndaw bu baaxa baax mune Moukhtar mi jere jef ndaw ko ndaw parce que olof nya def na liggeyu nday añu do gaay dañu fatte yaay waye ci lu bokk de mu sonu keur silaju ma ndaw njabotu silaju ma ndaw goor ak jigen ñep geureum nañ ay fan jaay lu seigne Moukhtar mel tay gannaaw yalla jëm ji tok la ñu ngi nuyu sunu yaay soxna nday ndaw mo dafa jeex tak ci serigne bi bëgg serigne bi be kenn mu lu wax ni mel ci mom ñu gëm soxna mom assu ndaw bu baaxa baaxa baax fonko na serigne bi bëgg na serigne bi jappalé na serigne bi yërm na serigne bi kon nuyu nañ ko nuyu nañ ay ndayam yi tok yépp ñom roxé ak faat ya xadé ñepp ñu leen nuyu ñu ngi nuyu umuka bayina itém yépp ñew téwé ci bës bi kon alhamdullahi rabbil alamin nañ sant yalla te xamne yalla defal nañu lo xamne yombul waw waji he am ko yombu de ciolé fi ne rek way du fi morom kenn man mako wax bayam seigne moutahar fu geureum bayami daru salam yep dañ ko geureum seigne babakar li ma dengel ko kero bi auto bi pané fofu mak seigne moukhtar mi ñu andon man seigne bi nama waccé auto bi dawal gay jël sa auto bi nga dawal ko man ma daw jël auto baytala bi dawal ko baytala tok ci kanam seigne moukhtar diko dawalal man ma yor auto seigne moukhtar diko dawal kero baytala kontan de ak yenen ak yenen yenen serigne bi yalla ko dimbalé man mané digënté asaman ak souf la wax yalla yaru fi ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam amu fi waw waye digënté yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bi nga xamné moy borom leeru jalal ak jabal yaru ko raw sidi alhadji mondaw man mako wax waye sidi alhadji mondaw mi nga xamné mom mom daru salam yaru ko raw sidi muntaha ndaw man mako wax cheikh mohammed muntaha ndaw borom geejgi borom daru man yaru ko raw sidi muntaha ndaw man mako wax kum neex mako wax kum dakr mako wax taw lima wax yeb ben bu ne amna ci dalil man nako tek fu leer yalla mom ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam xam ngeen ni demé kuñ bind yaronte motax digënté yaronte bi sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam mo ne ma yaronte bi mulaqati nabi fi kulli lahzatin min lahzat wa kulli halatin min halat alaihi wasallam dako ku ko meuna weddi ku fi ñëwé weddi alaihi wasallam sayyidi muntaha ndaw mo tok ne mak sama bay ben lañu kif kif ku meuna weddi lol sayyidi muntaha ndaw mo tok de sayyidi muntaha ndaw sama dom sama talibé sama xari lima sama bay yo joxnalo ko wa legui lima ko meuna weddi kon nañ nangul dogol yalla yalla moy set lu ko neex mo def ko ci ku ko neex mo defar seigne moukhtar alay mo rew tanuko ba ñepp tuddou kenn moukhtar bam ñu onuk yaay moukhtar moukhtar moy lan tanef yeen talibé mi tanef ngeen alay souma sa serigne kenn du mom ñu seigne moukhtar lañu top mom lañ gëm ñu mom lañu top mom lañ gëm dañ xormal ñepp fonku na ñepp jox na ñepp cër way na seigne moukhtar yu gënal loolu yalla dogal mo ñu gënal lama waxon daru sa dana ko suñu bakkani ya ko mom su la neexi fat ñu jaral nga ñu loolu waaw jaral nga ñu ko sey sama mam seydou moutakha ndaw dakar dafa am ku togon di yak deram man ci kër ga mu ne seydou moutakha ndaw xamu xam xam waaw alhaji bissou ndaw dafa bar xam xam ay haybu ndaw mo xam moy sama sey man li wax ragal mu ko de ma saw ko man mako saga ñu téma duggal ma ci ne tejj ma seydou moutakha ak kasso ma ñew daaf sa bu ma neegam ma dugg mu ne ma tejjal buntu bi ma tejj buntu mu ne ma togal ma tok mu luma do ci yow
mu sol jallabe mi deugul bop bi mi def bopam rek